أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret wërsëg wu am solo ci ñetti turu yàlla yoo xam ne turu yàlla yu gàtt la waaye turu yàlla la yu gaaw lool ci wàllu wërsëg xam naa ngeen topp ñu ci biir vidéo yi incha allah dinañ ko leeral ba mu leer bala ñuy gën a sori dañ lay wax yow mi gan ci pass bi tey doo ko topp suñuy vidéo boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal ci seen yëpp ay vidéo yi njariñ la njariñ nag moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne te wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la ko defal mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ muy 77 684 28 28 wala numéro Gambie bi ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy laaj garab yi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible laat na jamono jii ñuy wax ak yéen képp ku si teewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di Moussxam làmboo na ko garab gii di Moussxam dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax garab gii di Moussxam dafay yokk maniyu bu baax a baax garab gii di Moussxam dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne liggéey nañ ko garab gi tam yu am solo te amul benn gaañ yoo xam ne mi ngi ci garab gi képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah foo mën a nekk ci àdduna bi dañ ci jot ci lu gaaw a gaaw incha allah kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey secret bi mooy fataahu wahaabu rasaaqu boo koy bind nag yaa fataahu yaa wahaabu yaa rasaaqu ngay bind nga fexe ba bind ci ñett benn bu njëkk bi dafay nekk 66 fois nga koy bind benn bu njëkk bi nga bind ko 174 fois beneen bi si des nga bind ko 175 fois nga koy bind ci ñetti kër yu bokkut benn bi 66 benn bi 175 benn bi 174 muy allahu ak xayil xayuumu ak fidda bu njëkk bi nga xam ne moom nga bind 66 da nga koy def saafara di ci naan di ci werdu maanaam booy werdu nga raayoo ci bi nga xam ne 175 fois boobu da nga ciy sangu altine ak alxames bi nga xam ne 175 la moom it da nga ci maanaam di ci faral di raayoo lu bari rek ak di ci naan di ko faral nag di werdu 166 fois moom ngay werdu ñetti turu yàlla boo ko werdu nag yaa fattaahu ngay wax yaa wahaabu yaa rasaaq tey faral di saraxe tàndarma lii képp ku ko saxal ci lu néew rek incha allah di nga gis njëriñ ci lu gaaw kon fii la ñu yem ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu